asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk di wax ngeen gën di wéy di abonné ak di aimer vidéo yi waaye di ko yaatal di ko partager ngir njariñ li mën a yaatu ba daj fépp ngir loolu rek mooy suñu yéene muy ñëpp jariñu ci. gannaaw loolu bu ngeen gisee lenn loo xam ne war nañ ko yokk ci liggéey bi wala ñu war ko def wala ñu war ko wàññi man ngeen ñu ko wax aussi ci commentaire yi. téere bii ñuy waaj a wax nag mi ngi tudd an-Nahjul Qawim ila maarifati qasaidi ash-Shaykh al-Khadim ki ko bind di Serigne Alhaaji Mbàkke Xaadimul Xadim. bu ñu xoolee téere bi ci xët wi njëkk Serigne Alhaaji Mbàkke mi ngi bind ne Alhaaji Mbàkke Xaadimul Xadim moo ko dajale fii ngir bëgg taalibe yépp jariñu ci yàlla na ko yàlla nangu ci barkeb Serigne Touba amin. bu ñu xoolee téere bi nag xët yëpp maanaam paas yi ci nekk yëpp buñ ko boolee mi ngi toll ci 82 maanaam juróom-ñetti fukki paas ak ñaar. ci biir paas yooyu noonu bunt yi ci dajee yëpp mi ngi toll ci 34 buñ ci boolee benn bunt boo xam ne bokkul ci yi nga xam ne dañ ko utal numéro maanaam dañ ko numéroté. bunt yooyu nekk ci biir téere bi nag nii la tëddee ba ca njëkk mooy njëlbeenug téere bi, ñaareel ba mooy lan mooy xasida, ñetteel ba mooy lan mooy wesar, ba ca topp mooy lan mooy way, ba ca tege way ak wesar lu ci ëpp lu sëriñ bi def, ba ca tege mooy fan la sëriñ bi njëkk a tàgge yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama taslima, ba ca tege mooy xeeti wayin yi, ba ca tege mooy xaral ak sëriñ bi ci bind, ba ca tege mooy dooley mbindum sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu, ba ca tege mooy jubluwaay yi gën a hitteel ci xasida yi, ba ca tege mooy xasida yi ñuy askanele sëriñ bi te wayu leen, ba ca tege mooy xasidatu suuratu sharxi, ba ca tege mooy liggéeyi xasida yi, ba ca tege mooy bindikati sëriñ Tuuba yi xaadalahu llaahu maxtaara lahu, ba ca tege mooy wuuteeg yenn baat yi, ba ca tege mooy sarti toppkatu alxuraan ak xasida, ba ca tege mooy diglu xasida yi ak bind ko, ba ca tege mooy ndax sëriñ bi daana jàng xasida yi, ba ca tege mooy diiwaan yi, bunt ba ca tege mooy ndax xasida dana dofloo, ba ca tege mooy moog alxuraan maanaam xasida ak alxuraan lu ci war a jiitu wala luñ ci war a ëpp cim njàng, ba ca tege mooy ni ko sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu fonke woon moom xasida, ba ca tege mooy xeete xasaayidi, ba ca tege mooy woru ci xasida yi, ba ca tege mooy xeeti njàngin yi, ba ca tege mooy melay ku bëgg a jàng xasida, bunt ba ca tege mooy xasida ak al asraar, ba ca tege mooy xasida yi ñuy digle ak yi ñuy tere, ba ca tege mooy sababi defuk xasida yi mooy xasaayidi, ba ci tege mooy firi xasida sart yi tax nga man ko, ba ca tege mooy mokkal xasida, ba ca tege mooy fonk xasida, ba ca mujj nag mooy nan lañuy mën a xamee xasida ginnaaw géej gi. kon yi mooy bunt yi nga xam ne moo nekk ci biir téere bi ñuy waaj a def ay son maanaam ay audio. téere bi nag niñ ko bëgg a defee mooy ñuy wax buntu par buntu maanaam bu ñu defee bunt bi tey dañuy bàyyi ba yeneen jamono ñu soog a def beneen bunt bi. kon képp koo xam ne bëgg nga topp bunt yëpp da ngay abonné ngir buñ ko dugalee nga mën caa jot. du ñàkk nag yenn bunt yoo xam ne dafay gàtt lool. yooyu buñ ci agsee mën naa nekk ñu boole ñaari bunt ba ñett waaye loolu lépp mi ngi aju ci temps bi nga xam ne moom lay jël incha allahu rabbi. kon ñu teewlu téere bi fii la tàmbalee. bismillahi arrahmani arrahim. alhamdulillahi alladi bihamdihi yaftatixu kullu risalatin wa maqala. wasalaatu wasalaamu ala muhammadin saaxibi nubuwati wa risala wa ala alihi wa asxaabihi alhaadina min addalaala almunqizu min addalaal lil gadaali. yàlla sunu boroom moom rekk moo di buur noo ngi koy sant ca nañu yaakaaree na ca la gën a selle tey julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ak i ñoñam ak i saxaabaam radiyallahu taala anhum. gannaaw loolu maa ngi xam la ne xasiday sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ñooy li gën a mën a maye ngërëmul yàlla sunu boroom
ak àgg ca moom, ak xol bu set ak fajug aajo ak mbég mu sax àdduna ak àllaaxira, ak jiitu sag ma zahir ak baatin, ak xam lu bari loo xam ne nëbbu na nit kase yi. mel ni dem bay gis yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, wala sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu, wala yu nuru yooyu ci mbiri baatin yoo xam ne xëy na jaamu yàlla dana ko maye, waaye fa nga cay àgg ba tax nga am ko doo ca mën a àgg ndax day laaj ak xalaat ànd ak jaamu yàlla guddi ak bëccëg te lépp jëmmam tax. te xasida moom jërul sax ngay wéet ak xalaat, ndax sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: tuwassilu aqlaami ila llaahi aabidan bila xalwatin wallahu abga kama agna. bi maana samay xasida day àggale ab jaamukatu yàlla ca yàlla ci lu dul wéet. ba tey moo ne: kitaabati faaxat suyuqat tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqat tarqiya. bi maana samay xasida kawe na sëriñub tarbiya ak bopp tarqiya ak wépp yu. mas naa laaj kenn ne ko: xam nga xasida yi nu mu kawe sëriñub tarbiya? mu ne ma déedéet. ma ne ko: sëriñub tarbiya dalay digal di la tere, boo jëfee jariñu, boo jëful doo jariñu. xasida yi nag duñ la digal duñ la tere, dangay jàng rekk ñuy def li ñuy def ci yow. li ko waral mooy sëriñ bi ak yeesalam diine ci mbindam la ko def, ndax moo ne: tawaalifa saadaati ujaddidu naasixan li wajhi alladi ala midaadi wa mirqami. bi maana taalif yi nga xam ne ñama fi jiitu ñoo ko defoon lay yeesal ngir jëmmi yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. bi mu waxee loolu ma laaj ko ci nan ak ci gan anam, mu ne: alayya tawaalifu allati yahtadi biha ida shaa rabbi gayru man faaza bil waxyi. abda bi taalifi ilahiya alhuda wa kullu man raama hudaahu bi hada. damay def ay taalif yoo xam ne ku dul ab yonent bu ko jàngee gindiku ci. ma ne ko nu muy feeñee bañ xam ko? mu ne: quluubu zawil imaani lillahi tansani bi xatti wa qalbi lil huda saara mashruuxa. mbooleem ku gëm yàlla sunu boroom boo dee jàng sama mbind sab xol day dellu ci yàlla ci bu gaaw. ma ne ko loolu karaama la xanaa? mu ne: karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana lii bil afyadi allahumma lil karami. te bépp xol buy sax di dellu ci yàlla sunu boroom àgg ca yàlla, te àgg ca yàlla sunu boroom nag mooy càkkuteef li te ñiy wut yàlla, tey xemmemteef li leen soxlaal. mën nga ne lu dul moom du dara, loo xam ne nag da koo mën a maye leneen tawu ko. te li ci gën a yéeme mooy boo koy jàng diggante su gàtt nga tàmbali di yëg ak soppiku ci sa bopp wala nit ñi gis ko ci yow. rawante nag googu ñuy wax jaalibatul maraaxib. dem na ba am ñuy wax ne ku am gone gu tegewul yoon na fexe ba muy jàng xasida googu. te xasida li muy jariñ fii ci àdduna li muy rëy rëy la muy jariñ ëllëg yawmal xiyaam moo ko gën a rëy fopp. am na menn mag mu baax, yàlla na ko yàlla yërëm, faatu na. daama sa laaj benn waay ne ko: baa du ngeen fas ci xasida yi mbirum àddina? mu ne ko: ah kay. mu ne ko: xanaa xamoo ne li xasida di jariñ loolu nga gis sëriñ bi naan mën na ko moo ci gën a tuuti. yaa jaacilan qattiya fawqa zanni wa zanni xayri yaa azimal manni. loolu mag moomu wax nag man maa wax ne boo seetee ci xel xam ne lu am la, boo seetee ci ak tuxal itam mu gën a wér. ndax ko am milliard du ne am naa milliard, li ci ëpp mën naa wax nag yor naa nangam. loolu boo ko déggee te yoroo ko day rëy ci yow lool. naka noonu al imaamu Malik radiyallahu taala anhu soloona xadis bi ci téeréem bi ñuy wax al muwatta'u. wa an abi hurayrata radiyallahu taala anhu anna rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallam qaal: man qaala laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin 100 marra kaanat lahu adla 10 riqaabin wa kutibat lahu 100 xasana wa muxiyat anhu 100 sayyi'a wa kaanat lahu xirzan min alshaytaani yawmahu dhalika xatta yumsiya wa lam ya'ti axadun bi afdala mimma jaa bihi illa axadun amila akthar min dhalik. al-juz'u al-awwal. loolu ci gàttal mooy ku wax laa ilaha illa allahu ba mu jeex mooy loolu ma doon wax léegi téeméeri yoon ci bis mel na ne ku goreel fukki jaam
te it sunu borom dana ko bindal téeméeri yiw faral ko téeméeri ñaawteef wattu ko ci seytaane mboolem bëccëg gëm ko waxee te it kenn jëful jëf ju gën jëm jëf ku dul ku def lim def ba noppi yokku ko kon gis nga ne zikkar am na doole te moom kenn la ci kenoy tabaxub xasida te sëriñ bi nee na ilaa tawaali fii yaquudullaahu asraara laa ilaha illa allaahu sunu borom def na mbooti laa ilaha illa allaahu ci sama taalif yi su ko defee sant doog a ñëw ànd ak njariñam bu jàllee julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ñëw ànd ak ngëneelam bu jàllee def gi ko sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu def ñëw ànd ak jagleelam ndax du bokk ak bu ko keneen defoon li ko waral itam mooy pas-pas bim amoon bim koy bind booleeg fonk gi ko sunu borom fonk moom ci boppam nga xam ne lu jóge ci moom lum doon da koy bégloo lool looloo tax sëriñ Abdurahmaan mu sëriñ Abdul Xuddus yàlla na ko yàlla dolli njëggal ak yërmande waxoon ne xasida mën naa fonk ngir sant ak julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ak jéggalu lépp mi ngi ci bu loolu jàllee wormaal gi ko sunu borom wormaal door a ñëw ba tax mu ne ida katabtu ihtaza arshul baaqi wa sabaxat malaa'iku tibaaqi bu may bind aras day jaay malaak yi di sàbbaal moo wax ba tey adxaka rabbiya rasulallaahi bi xattiyal muxzi aduwallaahi sunu borom reeloo na yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ci sama bind te ku sunu borom reeloo faawu nga ree moo tax mu ne tabassamal muxtaaru min jinaasi ba foofu mu yem yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam muñ na fi xeetale gi may xeetale ci samay bind ak fariha xayrul bashari bi xattiyal mubashiri ak fariha xayrul mursali bi xattiyal muathali ak ida katabtu farihal muzammilu xeetale nag mooy lu mel ne yaqiini xubba ma la yuhibbuhu nabiyun rasulun jaadali bil muxalladi nga xam ne ñaari yaqiini yooyu li ñuy nuroo lépp taxul ñu bokk dara xeetale mooy jinaas sëriñ saalihu mu sëriñ Tuubaa nee na bi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu di bind taysirul asir amul wenn bayit lu dul sunu borom wàcc na màggal ko dellu moo wax ne sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na fu ñuy yàqee mawaaxibu dara du fa yàqu ginnaaw biñ ko ne daa bari lu ko taaliba yi di yàq loolu mu wax ne sunu borom day wàcc màggal ko nag bum ñu jaaxal ndax wér na lool ci xadis ñu ne sunu borom dana wàcc waxtu njël ba ci asamaan su njëkk sii mu naan ku may ñaan ma may ko ku may jéggalu ma jéggal ko kon ku nanguwul ne sunu borom wàcc na màggal bayit wu ne bu mu weddi ne waxtu njël la ko sëriñ bi taalif te wàccuk sunu borom sax buñ ko waxee mooy ak jegeem jaam bi ndax moom mi ngi fépp wa ida sa'alaka ibaadi anni fa inni garibun wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid fi mu ne buñ nee diw daa jege sunu borom mooy nitug yàlla la rek waaye du leneen waaye ku ne dem ak dikk gim doon def dafa sonale ab yéefar la ndax sunu borom du sonn te kon moom mel na ne ku askane ak lottu jëm ci sunu borom subhaanahu wa taala te loolu sax ki koy fas mooy ku jàpp ne da doon tuxu te moom mi ngi fépp wa ma kaana allaahu li yu'jizahu min shay'in fi samawati wala fi l ard wallahu ala kulli shay'in xadirun sëriñ Demba Kebe nee na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na li tax ma bàyyi bind saafara mooy saa su ma jëlee sama xalima di ko bind yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama day muuñ yaakaar ne ci moom laa jëme samay mbind ngir miin gim ko miin ci man it duma man lu dul bàyyi la ma doon bëgg a bind far ko jëmale ci moom kon foofu la ñuy yem tey ba beneen yoon insha allahu rabbi ñu ñëw ci lan mooy xasida kon képp koo xam ne bëgg nga topp yeneen bunt yi mën ngaa abonné waaye it activer cloche de notification bi ngir buñ dugalatee vidéo nga bokk ci ñu koy njëkk jot waaye bu leen fàttee ngeen wax ñu seeni xalaat ak seeni gis-gis ci commentaire yi boole ko yaatal vidéo yi ngir njariñ li mën a yaatu jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.